ay ca murit ay ca murit wallan góor jàmbaar jëf jël ñàkk tedd ca liggéeyub Sëriñ Bamba bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara nuyu am mbégte dellu siwaat ci jataayu xam-xam jataay bi nga xam ni dañu ciy dalal ay woroomi xam-xam di ci waxtaan ak ñoom ñuy baaxee ci seeni xam-xam moo tax boroom xam-xam ak fu mu mën a nekk moo xam ci domaine bu mu mën a doon ci domaine yi nga xamee ni lislaam aajowoo na ko mu dalal ñu dox ay jéego wane leen ak moom ngir ngeen mën a jariñu ci xeetu xam-xam boobu. tey nag ñu dalal kenn ci waroom xam-xam yooyu di bindkat di gëstukat di jàngalekat di mën nañu di doomi Tuubaa di koo xam ni taxawaay bu am solo la taxaw ci wàllu xam-xam rawatina ci yoonu murit muy Serigne Saliou Guèye Serigne Saliou Guèye jàngalekat la bindkat la gëstukat la te ku ci yàgg itam la li ñuy bëgg a waxtaane ak moom itam yaakaar naa ni dina ci am solo dina wane ni yooyu moo wax yépp yàgg na cee taxaw mooy miraas nag bala ñu cee sori moom dinañu ko leeral ñu gën koo xam am na ñoo xam ni baatu français bi la ñuy gën a xam muy héritage xëy na am na ñeneen ci ñeneen tamit ñoo xamee ni ci beneen baat lañ koy gën a mën a takke su ko defee loolu lépp dinañu gën a leeral gën a ñoo xamal dëgg-dëgg lan mooy miraas nag solo si nga xam ni nekk na ci miraas gën ñoo xamal sàggane gi nga xam ni am na ci maanaam yooyu yëpp di yu am solo yoo xam ni moom lañ bëgg a waxtaane ak Serigne Saliou Guèye ñun nuyu la ziyaara la bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñu ngi seetaan. aouzu billahi bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah sëñ maam Thierno ñu ngi lay fay nuyu bu baax di la delloo ziyaar di la waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu di am mbégte lool ci jotaay bi di sant itam ci dalal gi ndax lépp rek seen yitte mooy tasaare xam-xam ak yaatal ko ba lépp lu nit war a xam maju ci diine ba maju ci yoon bi ñëpp war koo xam ñëpp xame ko noonu di sant bu baax di ñaan lépp luñ ci jàng rek doon lu leer loo xam ne ñëpp danañ ko mën a jariñoo. li ñuy njëkk a taxaw rek mooy lan mooy miraas ndax xam na ñoo xam bu ñu ko waxee duñ ko xam kon ci gàttal rek bu ñu bëggoon a xam miraas. waaw miraas bu ñu ko waxee day loo xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo ko atte maanaam moo ko tëral te di ko xam ne ci lu gàtt mooy nit ki nga xam ni tey moo doon dund ba dundam yem fenn fi li nga xam ni amoon na ko ndax yàlla ku ne xam ne doomu aadama bi mu ñëw ba indaaliwu dara bi mu ñëwee nag yàlla moo ko mayoon muy am di fàggu di am di wut di dajale bi fi jógee nag alal ji mu fi bàyyi muy kër yeeg oto yeeg benn yeeg yëpp lenn lu ne ñu seet ña ko war a doon ñu doon ko moo tax sëñ Garas Lakkaram ci taalifu wala xolam ba téere ba nga ko taalifoon ci wolof di wax naan miraas de mooy séddaleel ab néew alal jamo am ku nekk it daal di am aslëf ci yëf ya mu am atteem ba waajib la baynal muslimiina yëral yuusikumullaahu illa yàlla moo ko tëral kon miraas mooy nit ki nga xam ne da doon dund tey dund di wir di màgg di dajale di fàggu di jaay di jënd di tukki di dajale bu demee ba dundam jeex wërsëg boobu fan lay mujj loolu nag daana fi am ci ñeneen yoon ñu ko yoonaloon ci ne geneen anam ci misaal nit ba yeneen diine yi nga xam nga nit yàgg na ci kaw suuf waaye miraasum lislaam nag moo tax ñuy wax waaw miraasum lislaam moo tax ñuy wax ndax tey nit ñu weex ñoom nag ñoo xam ne dañ daan dem ba bu ñuy faatu dañuy bind testament ni sama xaj bii na doon sama ba léegi sax am na ñu koy def léegi am na ñu koy bind ay testament waaw kay léegi nag ñun loolu taxul ñuy wax li ñu tax kon mooy miraasum lislaam bi nga xam ne yàllaa ko yoonal ci alxuraan ni li rijaali nasibun mimma tarakal waalidaan wal aqrabuun wa lin nisaai nasibun mimma tarakal waalidaan wal aqrabuun mimma qalla minhu aw kasura nasibun mafruuda muy bu fi nit ki bàyyi ko am na ñenn ci ñi ko jege ci ñi ay góor muy doom yu góor baay jëkkër yoo xam ne dañ doon ci alalam am na ñu ko jege ci jigéen ñoo xam ne dañ doon ci alalam muy jabar ndey bokk mu jigéen bàyyi mel noonu loolu mooy miraas si gàttal jërëjëf sëñ Saliou muy lu am solo kon baax na ñu xam dëgg-dëgg lan mooy solo su miraas
maanaam ndax am na ñoo xam ne jàpp nañ ni bu nit faatoo rek buñ mën nañoo sax séddale alalam da fekk am na yoon yu ko lislaam jaarale tërale ko noonu dëgg la waaye kon solo si dëgg-dëgg mooy lan waaw solo su miraas si maam Thierno miraas day loo xam ne dafa am solo goo xam ne foo ko takk wees na ko li koy firndeel li ci njëkk mooy li ko suñu borom subhanahu wa taala gàddul boppam féetewal ko fam atteel ko fam ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni inna allaha taala qad tawalla taqsima mawarisikum lam yakilhu ala nabiyin mursalin wala ala malakin muqarrab walakin tawalla bayanaha yàlla moo jël miraas assumé ko boppam moo ko gàddul boppam atteel ko boppam sant ko malaayka sant ko yonent kon loolu day firnde solo si mu am nga leeral ko boppam ci alxuraan leer ko ci alxuraan nga xam ne ibnu arafa danaan ilmul miraas ilmul quraan yi waaw xam-xam ko jóg alxuraan ndax li tax mooy bari na ci alxuraan loo xam ni suñu borom détaillé wu ko lool dëgg la waaw dëgg la daanaka miraas rek détails yi mu ci am moom rek ko ci am ci suurati nisaa yi maa ngi wax sama téere ba naan xasamahu fi suurati nisaa yi xisman mubayyanan bila xafay waaw séddale gu leer la ko séddale ci suurati nisaa yi beneen bi ci des waaw di fàttali ni Serigne Saliou Gueye mi ci njëlbeen gi maa ngi ko waroon wax moom bind na ab téere ci miraas mu téere bu am solo téere boobu xam naa du ñàkk dinañ ñëw bis jàngat jëmmi téere bi waaye lii sax ci la bokk ci ndax yu bëree bëri yi muy leeral bind na ko ci téere boobu du ñàkk bu ñu noppee dinañu wax képp koo xam ne soxla na téere boobu lan lay def ba am waaw jërëjëf sëñ Maam Thierno di ci teg itam téere boobu ñi ngi sant Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy alxalifatul am moo ko taxaw woon moolal ñu ko mool bu njëkk ba bi ñu ko wanee 2018 mu mool ko moo ci juróomi téeméeri téere waaw ñu ngi ci sant ci taxawaayam ci taxawaay boobu bu ko defee kon ni ñu ko waxee nga xam ni yàlla mi nga xam ni tey moo tëral miraas te wax ni ñu koy séddalee kenn ëpp ko ci sañ-sañ ndax koo xam ne tey moo la sàkk wërsëg yi moo la ko jox kon moo gën a am sañ-sañ ci wërsëg yi nii lañ koy séddalee naa lañ koy séddalee tey mu defee ko noonu moo la ko gën a xam moo la ko gën a xam waaw kon nga xam ni kon solo soosu la am nekk loo xam ne tam dañ ko war a jox yitte ju wér ndax képp kuy dund rek am nga ak moom rapport waaw te ni tamit bu fi jugee buñ seddale buñ miraasul alalam mën naa andi xëccoo mën naa andi sax ay violence ak yu bëree bëri te loolu day am dëgg la dañ koy gis ndax tey bu ñu waxoon ne nit ki bu faatoo alalam ku njëkk jël waaw kon tey ka ko doon taxaw doo ko doggali wala docteur ba ko doon faj mu sedd ci loxoom kon waxee su ko dëgg la waaye yàlla da koo yoonal kon nga xam ni ba tey itam ñu xam ni bala ñoo miraas am na ñeenti mbir yu ko jiitu waaw mooy maanaam tey nit ki miraas fi ne wax jee fi ne waaye am na ñeenti mbir yu ko jiitu bi ci njëkk danañ fay bor yi seet luñ koy waajal maanaam ki fi jógee danañ xool ndax am nay bor ñu fay bor yi waaye ñu fay bor yi ak itam bu fekkee dénkaane woon na ni bu ma fi jógee na ngeen ma joxal diw nangam sama alal diw nangam yooyu ñu seet ko ba génn ko ba noppi waaw xam nga léeg-léeg ñu ni nit ki bu fekkee ni ci magam wala ci mu jëm ci feebaram mujj ci la maye yenn yi daa mel lañ luñ ko nangu waaye nag xam nga day ñaar dafa am lu ñuy wax maye ak dénkaan te bokkuñu dénkaan ak maye waaw dénkaan ak maye danañ wax sax nit ki bu nekkee ci tawati dee lu mu def defu wut waaw bu fasee fasama demut tey bu xool leen sax ni ko fase naa la dañ naan kiiwut ndax àndut ak sagom waaye nag nit ñi miraas dañ koy dañuy jaawale ñaar maye ak dénkaane nit ki bu maye moom ci sa dund ko koy def waaw nga xam boobu dara jotu la te ba noppi sax la nga may nit ki da nga ko koy jébbal ca saasa ci saasa waaw dénkaan ci misaal ñi faatu ñu ni kër gi mu dëkkoon nii ak njabootam mayoon na ko soxnaam diw kay lu mel noonu lañ dul nangu waaw kay loolu lañ dul nangu ndax loolu gannaaw luñ saxal la gannaaw bi mu fi jógee waaw te borom de saala waxoon na ko laa wasiyata li waarisin waaw ku war a doon kenn sañu ko defal dénkaan ndax kooku li mu war a doon yàlla jox na ko ba noppi muy nusif sa wala rubu wala sumun wala sulus moom noonu la demee gannaaw gi ak maanaam fere yi war ci gannaaw ba dañ koy jébbale boromam dañ ko ciy génne mooy lépp luñ ko war a waajale waaw lépp luñ ko war a waajale est-ce que dëj bi ndax dëj bi ci la bokk kon déedéet dëj bi bokku ci ndax dëj bi maa bu ñu ko jébbale borom rek wërsëgam maanaam foofu lay yem am na miraas moo génn kilifa yi Musa yebal ci njaarim waaye gee fekk ñu jënd ca nagu sarax wa waaye dañ leen ko fayloo wat ndax dañu ne loolu moom bokku ci waru cee génn nit ki fa dundam yam fa la wërsëgam yam lépp dañ ko war a kii waaw muy lu am solo Sëñ Saliou ndax leeral yooyu mu leeral dafa am solo lool ndax miraas bokk na ci xam-xam yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni bokk na ci xam-xam yi njëkk réer dëgg la te loolu ab artu la dëgg la buy wane ni lii dafa am solo da ngeen ko war a sonne da ngeen ko war a bàyyi xel
te bu ñu seetloo bëri nañu fi jógee def na fukki at def na ñaar fukki at def na fanweeri at ba léegi kenn miraasu leen. dëgg la bëri nañu fi jógee ñu séddale seeni alal. dëgg la maanaam miraasuñu leen. dëgg la bëri nañu fi jógee di ay jullit ñu mujj dem ci yoon. ba mu mujj séddale alal ji. dëgg la dëgg la yooyu yëpp dafay yoo xam ni. dafa jar nit ñi bàyyi xel bu baax a baax. dëgg la ci wàllu miraas. wallaahi kon léegi li ko waxee noonu sallallahu alayhi wasallam da cee bind ay addis yu bëree bëri yoo xam ne da coo saññe woon muy ta'allamul fara'id wa 'allimuha an-nas na ngeen ko jàng di ko jàngale waat moo taxoon ndeysaan mu kon ni nga ko waxee waxoon mooy genn wàll xam-xam fa innaha nisful ilmi mooy genn wàll xam-xam genn wàll xam-xam gi sallallahu alayhi wasallam wax ni miraas mooy genn wàll xam-xam borom xam yi ko tawil dañoo wax ni nit ki ñaari étape la am étape bu dundam ak étape bu faatoom waaw étape bu dundam beneen xam-xam lay jëriñoo bokkut ak miraas bu faatoo nag benn xam-xam rek moo fi dese bu aju ci moom ñu mën ko cee yëwan mbiram te mooy miraas loolu lañ tawili ni mooy genn wàll xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon it fa innahu awwalu ilmin yunzahu min ummati mooy xam-xam bi ñu njëkk a noccee ci sama xeet mooy xam-xam bi ñu njëkk a nax saay loolu it ñaari déggin boo xam ne dañ cee wax ñaari wax ñii nee nañ ni tey ñi fànn gi gis ku ci géeju ba xam ci dara ba mën cee wax lu leer day yombut sax daa yombut moom te loolu fi ne toll nañ fi toll nañ fi yombut moom beneen bi mooy am na ñu ni mooy miraas mu aw yoon day jafe ndax benn boo demee ba bëgg koo teg ci yoon mbokk yi ñi ngay miraas lool sax ñoo lay njëkk a jalgati loolu waaw ñoo lay njëkk a jalgati léeg-léeg bari na ñoo xam ni bu ñu waree miraas ci misaal ku mel ni man nga xam ni sa waajur dafa jóge rek nga dem gis benn imam ci koñ bi waxtaan ak moom ni ko boo fexee ba moom kër sàngam wala boo fexee ba moom alal sàngam danaa la jox nangam wala danga ci moom nangam gis nañ ko yoo xam ni nañ koy miraase du jaar yoon waaw nga xam ne ñooñu moom xëy na loola seen digganteeg seen borom dëgg la moo leen ci topp mooy imam boo ko def dëgg la waaw waaye li nga wax ni daa am solo yonent bi it bu yaakaar naa ni ki faatu bu ñu ko miraase moom am na lu mu koy wàññi dëgg ankay xam nga tey moom dañuy li ñuy wax suñu sàmbay daan wax almaaru saqih ruux alal dafa sax ci ruux te dama ko faral di wax bu may ubbi ab miraas ndax miraas day bu jotaay bi day jotaay bu critique bi ma ci mujjee teewee njaareem bu yàggut matut fukki fan ak juróom dama koy faral di wax maanaam tey loo xam ne bi ko kenn amee doyu ko woon mbooloo bu koy séddoo mënu leen a doy waaw loolu daa mat a xam waaw kenn ki ko bàyyi saa yu ne doon na ngër-ngëri ngir mu di kër ngir mu yokk kon bu ko mbooloo di séddoo mun leen a mun leen a doy waaye nit ki moom bu fi jógee am na koo ko mos a laaj ni ma ndax sama waajur dafay jógee ndax mënees na ko miraas balaa ñeent fukki guddee jot ma ne ko nit ki moom bu fi jógee mën na fa jóge tey sax ñu yoonal ko tey mën na fa jóge ñu yoonal ko waaye lu mu gën a gaaw gën ba noppi yoonal gi li ci am solo mooy na lépp bekkandi waaw bu dee nag koo xam ne daan waaw lépp daje bu fekkee nag koo xam ne daa bëri woon ab yëngatu bëri woon ay amam bëri woon ay yu bëree bëri nga xam ni yeexal gu yàgg gi mën naa lor ñenn ñi ñu seet la teew ñu yoonal ko waaw la ca des bokk ci waaw yoonal ko la nga xam ne yegg seegul waaw bu ko defee bu ñu ci àggee ñu gis naa kilifa goo xam ni ba muy nelaw yàgg na lool mën na fukki at ak juróom waaye lenn la njëkkoon a teew ci alal ji ñenn ca doom ya dañ ko jëriñoo woon waaye jamono bii may wax ak yow bi ñu dajalewaate lu ëpp ci alal ji ña nga xam ni ñoo ci doon nuutoon dañ ni leen léegi yéen ñi njëkkoon a am da ngeen di xaar ba ñuy am ba tolloog yéen ngeen doog a waaw bu fekkoon ni kenn ku ne ñu njëkkoon kenn ku ne 1 million nga am naa leen léegi ñii kenn ku ne day am 1 million ba noppi ci misaal waaw ngeen soog a doon ndax daa am ci façon buñ ko doon yoonale bëggoon nañoo xam itam téere bi ci boppam ñu xam maanaam nu mu tëddee waaw téere bi sëñ Maam Cerno ginnaaw bi ñu jàngee miraas jàng ko ci téere yu bare bari yàlla def ñi ñu xam ni bind it lu am solo da sallallahu alayhi wasallam ne woon na ngeen ko jàng di ko jàngale waat ñu taalif ci téere boobu ñu ko tudde sullamu tulaab ala tarixi irsa wal xisaab maanaam sullam tey li muy firi ci téere bi ni ñu ko tudde mooy ab échelle bu fekkoon ni miraas day cat lu kawe loo xam ne néexut a jot téere bi day doon ab échelle boo xam ne ci ngay jaar mën a dem wëtti ca meññat waaw bu ko defee mu nekk ay way dañ ko way ci arab mu nekk téeméeri bayit ak fanweer mooy li ñu naan xam ne détails yi miraas yëpp indi na ko moom la ñuy tënk naan abyaatuhu laquna ala ixtisaari bi nasr rabbil waaxibil faxaari xad tamma fi ashri chaban al karim fi aami baltashin kama kuntu arum maanaam laqun mooy
muy 130. 130 waaw 130. ñu ngi ko fii ay Baltasin 1432 ci lañ ko taalif muy 2011 ci atum tubaab. bu ko defee njëlbeen gi day njëkk a leeral nit ki bari ñu ko miraas yi ñu war a xool bor yeeg dénkaan yeeg li ñu koy waajale yeeg yu mel noonu teg nañ ci sarti donn sart yi tax nit ki nga mën koo miraas. muy sart miraas. muy ki ñuy miraas day fekk mu faatu gu wér boo xam ne du nekk naan nattalu naan nee nañ faatu nag am na ku njort ni daa lapp ak géej gaag yooyu. ak dund ki ko war a doon yi day dund. day dund waaw yooyu du jar a leeral la. ki ko war a doon bu fekkee ni dundul. maanaam mënu koo doon. mënu ko doon. waaw kee ak dee moom mooy tax ñu war koo miraas. kii ak dund la tax ñu war koo mu war a doon. waaw xanaa léegi leen jafe-jafe dina am mooy nit jóge fi. am ñaar ñu ko war a doon. ci biir ñaar ñooñu ñu ko war a doon. ñu yeexe miraas ma ba kenn ka faatu. doomi kooku bëgg a ñëw nag doon la nga xam ne moom la seen bàyyi ci misaal waroon doon. waaw yooyu moom dana koy waral. maanaam fi ne yooyu day waral danger yi. waaye boobaa itam masala bi. maanaam nga ne nit jóge fi. misaal ji nit jóge fi am ñaar ñu ko war a doon ñaar ñu góor. ñu yeexee ko ba kenn ka faatu. kooku faatu ay doomam bëgg a doon jël place am. waaw maanaam jël alalam daal la mu waroon a doon maanaam tey ki fi njëkk a ñoom duñ seen maama fi jóge daal ci misaal. waaw nga xam seen maam dafay jóge. seen baay seq ak alal ji keneen. ñu yeexe miraas moom ba seen baay faat. ñoom ñu bëgg a jël seen alal. waaye bu fi seen baay moomoon. ñoom cal fa lay mujj sax waaye bi ñuy miraas seen jëmmi baay la ñuy àtte ni mi ngi fi. waaw moom lay wax waaw loolu laa bëgg a wax waaw. ndax man dal na ma. miraas naa njaarim kilifa goo xam ne. day ba nga tudd kilifa gu mag la ci yoon wi. waaye rakkam dafa nelawoon. miraas suñu rakkam gannaaw gi ndey ji seen ndey nelaw keroog dañoo miraas rakk ji ba noppi ndey ji doon ni ci ñu miraas ndey ji. waaw yooyu it ay sew la yu am solo ndax léeg-léeg dañ naan ki ko xamul danaan déedéet kon bu doon ku ko xamul boobu day boole ñaar yëpp rek. waaw muy lu am solo. noonu lay demee gannaaw gi kon nga xam ne téere bi tënk nañu bari ci miraas muy ponki doon nag yitee doon ñi doon ci góor ñi doon ci jigéen ba mu miraasu nguune ngaana ak miraasu yëpp daal moom téere bi tënk na ko. waaw muy lu am solo muy téere bu am solo dégg ngeen ni mu ko waxee téere bi tey dana am solo lool am na ñoo xamee ni xëy na buñ ko bëggoon. waaw buñ ko bëggoon moom Cheikh Mountakha mi moo ko mool. mi ngi am na fii ci jumaa ji. maktabaat yi nekk ci jumaa ji. ak kër Sëñ Saliou. ak fii ci bassin kër Soxna May. ak Masalik seen jiili bu so moomu. am na fa. waaw ak benn maktab bu nekk Parcelles Unité 13. waaw yooyu yëpp ndax wóor nañ ci yu bëree bëri. di sant téere bi arab lañ ko bind. waaw arab lañ ko bind. waaye ko di sant kilifa yi ci bind ay taqaar yi ci mujj gi. topp ko def ci ay seere. gi ci jiital sëñ Sam Ndookaay ndeysaan ku ji doon di fànn gi la. na ko yàlla yërëm. bindoon ci témoignage sëñ Mamorom sëñ Fallou mi fi jógee. sëñ Aliou sëñ Fallou. ak sëñ Ahmadou Badawi ak sëñ af bu sa imam ñoom ñëpp bind ci ay témoignage seen bindum loxo ndeysaan wéral ko rafetlu ko lool ñoom ñëpp ñu ngi leen ci sant. waaw léegi ndax yaa ngi xalaat ñu traduire ko ndax tey am na ñoo xam ni soxla nañ ko ci beneen langue xëy na français wala anglais wala yeneen. dëgg la waaw loolu sama yitte la ndax ginnaaw gi bi ñu ko kiiyee ba noppi defoon naa ko leeral naa ko ci ay vidéo ci wolof def ko ay audio waaye it traduction bi it sama xelan ci am na sama benn mag boo xam ne mi ngi fee ca tugal ku wax sëñ Xaadim Gueye maa ngi ci liggéey ak moom ngir mu mën ko def nasaraan ba ñëpp mën cee jariñu jërëjëf fi ñuy jeexale rek mooy sëñ Saliou Gueye mi am na benn cabinet ginnaaw boo xam ni mu ko waxee jàng naa xam-xamu miraas xóotal ci ab gëstum ba yàlla dogal mu bind ci benn téere boo xam ne mi ngi ko bind 2011 mu def ko ci langue arabe muy téere bu am solo détail yëpp ñëw ci ba mu wax nii ngeen dégg ni mi ngi xalaat nuñ ko traduire ngir ñëpp ngeen cee mën a jariñu waaye mu am cabinet boo xam ni maanaam soo bëggee miraas la wala nga am ay lënt ci wàllu miraas maanaam héritage mën ngaa jokkoo ak moom maanaam cabinet bi nan la demee. waaw jërëjëf sëñ Maam Thierno. xam nga xam-xam moom saa yu ne ak yaatal la. ak yàkkali. waaw ginnaaw bi yàlla defee fànn gi ni ci sallallahu alayhi wa sallam wax. li ci suñu borom subhanahu wa taala leeral. yàlla def ñu taalif ci téere suñu xel may ñu créé ci benn cabinet kon ni nga ko waxee. ñu koy wax cabinet baa ngi nii ñu koy wax CCIH.
CCIS. waaw muy cabinet de conseil cabinet islamique de conseil islamique sur l'héritage. waaw sur l'héritage. cabinet de conseil islamique sur l'héritage. waaw am na barab fii ci kër gi fii ci jannatu ak Dakar am na fa bureau. bu ko defee cabinet boo xam ne dañ ko wutal papier yi. kon genre cabinet avocat yi. papier yi mu am yëpp. waaw yi nga xam ne war na ko am dafa légal. bu la miraasalee. da ci def tamponneem daf ci cachet wane ne légal na daal nga xam ne état reconnaître na. état reconnaître na. waaw muy lu am solo waaw initiative la boo xam ne xañ na taxawul. waaw bareegul fii waaw. dafay baax ñoo xam ne dañuy am jafe-jafe. bu ñu bëggee miraas. te da ngeen ñu bëri dañoo war a bàyyi xel ni miraas. du xam-xam boo xam ni maanaam nit day faatu rek. nga gaaw waaxu ci imam bi ci koñ bi rek. ni ko kaay miraasal bi. dëgg la ndax nit mën naa bëri xam-xam lool te du xam dara ci miraas. dëgg la ndax ni ko sëñ Saliou waxee ci njëlbeen gi. day xam-xam bu jafe. xam-xam boo xam ni ki ko jàng it faaw mu xóotal ci. dëgg la ñi doon jàng diine xam nañ li ma wax. mën nga koo jàng te doo ci xam dara. dëgg la waaw maanaam mi ngi mel ni droit ñiy jàng droit xam nañ lool. droit nit mën naa dem ba am ci ay diplôme. te am na ci biir droit yoo xam ne du ko comprendre du ko xam. dëgg la waaw day aaje xóotal bu baax a baax a baax a baax maanaam def ci spécialisation. dëgg la waaw loolu mooy tax nga mën cee xam moo tax Tuubaa gi bu ñu la doon wax diwoo mën a miraas bu ñuy lim day yeex lool lim dëgg la ndax da nga koy man xóotal ci ba noppi di ko faral di def dëgg la ndax loo koy gën a def di ko gën a di jàmm ndax du loo xamee ni da ngay yem rek ci xam gi nii déedéet da ngay dund ay miraas maanaam waaw da nga koy pratiquer waaw ndax bokkul nit day faatu bàyyi fi lii nit faatu bàyyi fi leen nit faatu bàyyi fi leen façon bu ne ngay gis dëgg la waaw kon loolu dafa am solo lool lu mel nii dëgg la nga xam ne boo amee miraas da ngay mën a contacter cabinet bi bu ko defee ñu taxawu la ba mu jaar ci yoon ñu defal la cachet nga xam ni kenn dootu ci mën a indi benn leneen lu mu ci ko contesté wala yooyu dëgg la ndax état reconnaître na ko te loolu lu jafe la waaw bari na miraas yoo xam ne boo ko defee ba noppi ki ko def mën naa am yorul cabinet xëy na boroom xam-xam la sax waaye état mën na ko bañ a reconnaître dëgg la ëllëg mën nañ koo sulliwaat ba mu demaat ci yoon te loolu gis nañ ko ba tàyyi miraas nit ba noppi ñu ne nañ ko miraase baaxul alal ja tasaaroo ñenn ña taxaw ni dañ koy miraasaat dëgg la bu bëgg a dajale am problème dem ci yoon coow judd ca ak yeneen ak yeneen dëgg la waaw kon képp koo xam bëgg ngaa jot cabinet bi mën ngaa woote ci 77 131 11 98 wala nga woote ci 76 470 54 70 yaakaar naa numéro yi am na WhatsApp waaw kon képp koo xam nekk nga bitim réew itam am nga possibilité jaar ci WhatsApp bi ngir mën a contacter cabinet bi saa boo amee miraas moo xam ne bëgg nga ñu defal la ko maanaam saa boo amee mbokk mu fi jóge bëgg ñu yoonal gannaawam mën ngaa contacter cabinet bi ngir ñu mën la ko defal moom sax danay jëm ci ñetti am ci mu yaatali liggéey bi muy ñetti point yi waaw maanaam danay taxaw ci miraas waaye danay def ay formation ak i séminaire ak i séminaire waaw maanaam tey léeg-léeg am na bu ñu naroon a def ci octobre waaye dafay sës ci màgg moo tax ñu annulé ko ba am ne institut islam lañ ko doon defee maanaam séminaire ñetti fan yoo xam ne dañuy seet mag ñi nga xam ne xañ na magi troisième âge yi nga xam ne dañuy retraité toog seen i kër ak ñenn ñi nga xam ne jàng ñu wax bëgg a toppaat boo ñëwee nga am ak ñoom ñetti fan leeral leen li tënku ci biir miraas bu doon séminaire bu gàtt yooyu dañ koy def ak yenn conférence yi ñuy def ci télévision yi ak yeneen sites yi kon yu mel nii da koy def ak itam boo amee ab laaj boo ci wootee it ñu maanaam ci miraas ñu tontu la ci tontu ku leer waaw yooyu yëpp da koy loolu dafa am solo maanaam képp koo xamee ne da ngaa yor lu mel ni université wala nga yor maktab bibliothèque bu la neexee mën ngaa jokkoo ba tey sëñ Saliou ngir ngeen mën a liggéey ci wàllu séminaire yooyu nga xam moom lay wax ndax dina bëri ñoo xam ne danañ ko soxla dinañ woo ay borom xam-xam ci fànn gu ne di def ak ñoom ay séminaire yoo xam ni dañuy waxtaan ci fànn googu waaye fànn gii moom bariwul ñu koy def kon mën ngeen ko contacter pour loolu waaye itam koo xam ni bëgg nga am ay laaj yoo xam ne bëgg nga ko laaj ci fànn gi itam mën nga ko contacter bu ko defee ngeen waxtaan ci xam naa ni sëñ Saliou liñ bëgg a wax ci jotaay bi gàtt na gàtt koo xam du ci xaj dëgg la waaye du ñàkk dees na ci gën a yaatalaat incha allah ci yeneen anam waaw du ñàkk sax xëy na ci yeneen forme yoo xam ne danañ ci xalaat ngir mën ko caa def wala ñu théoriser ko sax
waaw indi ay nit waaw def jotaay boo xam ne jotaayu miraas la wane ne jotaayu miraas la ngir nit ñi gën a mën a xam bu baax a baax li nga xam ne sëñ Saliou doon na ko leeral ñu gën ko mën a xam bu baax kon ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw jërëjëf suñu maam Thierno jërëjëf ci waa scène bi ñi ñu topp ci scène bi di am mbégte lool ci ni nga ko leerale ndax nii la rek diine moom daa yaatu te tomb boo ci jël da nga yaakaar ni moom rek kay diine te saa yu ne ab jullit da ko war a yëngatu di daa war a yëngu di xam di gëstu di xam lépp lu aju ci diineem moo xam fiqhul ibaadaat la ni ngi ba fiqhul muamalaat ndax diine du julli ak jàpp julli rek waaye nag yëpp jëflante yi yëpp ci la bokk jaay ak jënd ak miraas ak yëpp moo ci diine ci la bokk di ñaan yàlla defal ñu dégg ak topp di ñaan yàlla lépp luñ ci taxaw rek yàlla fay ñu ci aw yiw ci barkeb sëriñ bi jërë ngeen jëf waay jërëjëf sëriñ Saliou ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci wuy si gi koo xam ne xam-xam rek ko ñor koo xam ne gëstu rek ko ñor koo xam ne taxawaayu xam-xam rek la mas di taxaw yàlla na la yàlla defal tawfeex ba liggéey bi ngi yéene ji nga ci am nga mottali ko ni nga ko bëggee ñi ngi sant bu baax yéen ñi nga xam ni saa su ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel jotaayu xam-xam yi di ñu bàyyi xel jotaayu xasida yi di bàyyi xel chaîne bi Touba USA TV waaye di gërëm bu baax a baax Serigne Moussa Gueye nga xam ni moo nekk ci caméra bi di gërëm Serigne Abibou Diop ca États-Unis di moom mi nga xam ni mi ngi jàpp bu baax a baax ci liggéey bi di gërëm Serigne Moustapha Gueye moom itam mi ngi ciy jàpp bu baax a baax ak mbokki taalibe yi fa nekk yëpp di jàpp ci liggéey bi waaye di gërëm ñi nga xam ni saa su ne ñi ngi rafetlu liggéey bi di ñu bàyyi xel ak foo leen mën a nekk ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen jotaayu xam-xam ak keneen ci waroom xam-xam yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ay ca murit walañ góor jàmbaar jëf jël ñàkk tedd ca liggéeyub Sëriñ Bamba bi